asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi tey moom xibaar bi dañ koy tàmbali pour suñu mbokk mool yi ngelaw bi moom tamit dina desandi bu baax a baax si géej gi ngelaw bi nag fu muy gën a laal mooy Ndar wàcc ba Dakar wante soo xuusee ba biir géej foofu tamit ngelaw bi foofu dina fa desandi bu baax a baax nañ gis ne tamit ngelaw bi jeex na soo jëlee Mbour wàcc ba Casamance ngelaw bi moom foofu moom jeex na fa. loolu moo waral ni tamit ñu yokk avis bi ñu bindoon depuis si début de semaine bi yokk nañ avis bi ba suba si digg bëccëg suñ demee xool xibaar bi li gën a fës si xibaar yi suba asamaan bi dina am naaj dina am tuuti niir yi waliyaan wante naaj bi mooy gën a fës dëkk bi ak biir dëkk bi moom dina fa tàngoor bu tar moom la ñuy nemmeeku biir dëkk bi suñ demee xool suñu naataal satellite bi dañ gis ni que asamaan bi leer na wante gis nañ fi ay niir yi waliyaan wante niir yi moom dina bàyyi naaj bi jàll naaj bi moom dina fës bu baax a baax si biir dëkk bi suñ demee suba si wàllum température yi nañ gis ni que seddaay guddi bi dina desandi tuuti si Mbour dem Dakar dem ba Ndar foofu moom seddaay bi dina desandi tuuti Mbour nañ fa am ñaar fukki degré ak benn si Dakar ak ñaar fukki degré ak ñaar si Saint-Louis biir dëkk bi nag nañ gis ni que température yi dinañ yokk tuuti wante tàngaay guddi la ñuy gën a faral di am tàngaay guddi bi moom fu muy gën a fës mooy si ñu xoolee bët gànnaar réew mi dem si digg réew mi ba si bët saalum réew mi foofu moom tàngaay bi dina fa des suñu xoolee température yi dina dem ñaar fukki degré ak ñeent si Louga dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett si Podor Kaffrine Kolda ba Kédougou wante tàngaay guddi bi fu muy gën a fësee mooy si penku réew mi suñu jëlee ak Tambacounda Bakel ak Matam nañ gis ni que température yi ëpp na 1 degré température yi nag tàngaay guddi bi fu mu gën a fësee mooy si Bakel foofu nañ 1 degré ak ñeent suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que lu ñu doon woowee canicule mooy tàngaay bu tar bi nga xamante ne moo am si biir dëkk bi moom dina fa desandi bu baax a baax si biir dëkk bi wante suñu xoolee Dakar dem ba Ndar foofu moom ngelaw géej bi moom dina ëpp bu baax a baax dina wàññi tàngaay bi lool Dakar moom nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar Saint-Louis nañ fa am 1 degré ak juróom-benn suñ duggee biir dëkk bi nañ gis ni température ëpp na 4 fukki degré suñu xoolee gox-goxaan yëpp lu si gën a bëri température yi ëpp na 4 fukki degré yoo gisee ni Louga nañ fa am 4 fukki degré ak ñaar Linguère 4 fukki degré ak juróom 4 fukki degré ak juróom tamit nañ ko fa nemmeeku si Kaffrine Kaolack dem ba Ziguinchor suñu xuusee si biir dëkk bi nañ gis ni que penku dëkk bi foofu la tàngaay bi la gën a fësee tàngaay bi moom foofu dina fa tar lu baax a baax suñu jëlee gox mel ni Kédougou dem Tambacounda jaar Bakel ba Matam foofu nañ gis ni que température yi yokku nañ bu baax a baax température yi nañ dem 4 fukki degré ak juróom-benn si Kédougou Tambacounda ak Matam dem ba 4 fukki degré ak juróom-ñaar si Bakel 4 fukki degré ak juróom-ñaar xam ngeen ni loolu moom température bu jéggi dayoo la moom la ñuy nemmee ko si Bakel mbokk yi si tënk nañ gis ni que température yi te canicule bi mooy tàngaay bu tar bi dina des bu baax a baax si biir dëkk bi wante suñu demee Dakar moom tamit foofu tàngaay bi dina wàññeeku ndax géej gi moom dina ëpp dina andi ngelaw géej moom mooy wàññi tàngaay bi si guddi si seddaay bi dina desandi tuuti si ak su Mbour dem Dakar ba Ndar foofu moom seddaay bi dina fa des tuuti wante tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku si biir dëkk bi moom mbokk yi li lañ amoon pour jox leen si xibaar yi ñu leen di dox dig jaare ba suba di leen ñaanal kooru jàmm wasalaam